yow Sonko da ngaa mënut bis bu seen nga génn wax ah wala boo mënut bis bu seen nga génn waxit semaine bu jot nga génn wax ah wala boo nu mënta may semaine bu ne nga génn waxit xanaa war nga noo mën a may 15 jours yu ne nga génn wax man de plateau ba keroog dama koo fekkiwut plateau ba Walfadjri bi la journaliste yi laaj waaye bu ma fa nekkoon loolee daloon jàngkat ba ca waaja dana la dal waaw jàngkat ba yaakaar naa ñu bari seetaan nañ ko fii jàngkat bi daal songu jaalibatul muraaxib ba àgg ci samaytuhaa jaalibatul muraaxibi fii xaajalin ka xaajalin li raaxib di baaral naan fii xaajalin ka xaajalin li raaxib benn ponkal mu toll ni Bas Njaay ne cëpp ci kanamam dank jëmale ko te yóbbuwutub tib ne ko barki Sëriñ Tuubaa da nga yeggale xasida gi waa ji nekk fay lay am te jaalibatul muraaxib moom boo koy wër ci bayit yi ni mu war a toll seet ko ci 533 bayit wala 531 wala 530 moom sa waay jaaxle mu yàgg wàcc pëjëm ba sa waay da nga ko wuti ko waaye man keroog moo fekkee woon sa waxtaan wii plateau ba nga ne mbokk yi maa ngi leen di nuyu danaa dank jëmale la li ma lay bëgg-bëgg ak li la askanu Sénégal di bëgg-bëgg ak li lay fonk ndax nag or yaa raw or ci Sénégal yaa raw jamaa réew mu la am fonk la waaye kon danaa dank jëme la donte nag seetaanoo sa bopp ndax doom yambar de waaw ndax gis naa say activité ngay def démonstration yu am solo yoo xam ne tiitloo na ragal wax dëgg yàlla man gis naa ko waaye teewul danaa dank jëmale ndax waxtaanu fa mu jeexee moo ma neexut Sonko yow da ngaa war a wax ndax boo waxut gaa yu bari seen biir yi day daw day seere buñ demee duus duñ génne dara ay air rek lañ fay génne air képp duñ génne dara waaye jamono bu ko defee ñu wuti lu ne pour lu leen mën a deeseere limon ak sump su bareek meewum ratt mu bees ak lu ne ñu wut ko pour bëgg seen biir yi daw ndax li tax di nga toogaale lañ xamul lu mu waaye jamono boo ne tëll yëkkati sa ñaari loxo sànni sa ñaari kaddu képp duus yi fees man damay ragal ne bala ngaa jël réew mi boo ñëwee liggéey fompi duus maanaam manque ay duus di tuuri dana la doy liggéey ba doo mën a liggéey ndax am na ñoo xam ne saa yoo génnee seen biir bi daw siibele bi bi nga suyee siibele maanaam mbóot yeeg janax yeeg mboraan yeeg lépp a génn maanaam daal cuuraayul dëmm nga wis ñëpp na pël koo gëj a dégg ak koo gëj a gis ak ku ne daa jabetoo nag ku feebaroo nag man li ma gën a neex ci yow sax maanaam da nga dund am yambar panaanoo yow moom wax dëgg yàlla li yonent bi wax dafa dajee ci yow bëgg nga diine da ngay pratiquer diine da ngaa gëm sa diine doo wax fen doo wax lu dul dëgg li na ci yow ngay wax ku la wóolu jox la ku la wóolul moo xam te ñëpp wóolu nan la ah askan wi wóolu nan la de 2024 yow da ngay ne président askan wee la wóolu ndax sa dëggu te yonent bi li ko gënal mooy jullit bu dëgër al mu'minu qawiyyun xayrun min al mu'mini da'if xam nga jullit bu jegeen boo yoree yaram wu bari taat wu rëy rek day ab dëgër nga de déedéet da ngay yor yaram wu bari taat wu rëy ñu lay jaawaleeg rab yu ñuy wax ëppataan waaye taxul nga am njëriñ waaye yow moom say maanaam yow say entraînement ak say démonstration ilaha illallah yambar du ko gis del génn wax boo waxee da ngaa war a wax boo waxul da ngaa war a wax Sonko waxal ndax kat say wax am na njëriñ ci pénc mi saa boo nee miig yëgal na yow boo noppee déranger boo waxee déranger te ñun nag danoo bëgg ngay wax danoo bëgg ngay wax waaw danoo bëgg ngay wax gis nga nag danga nu mën a may samedi bu jot nga jël benn boo newoon benn télé laa jëli ñëppay rang bàbbee ko daw jëm sa kaw ndax yow yaa ko yor waaye ñun même boo nu ko doon gàccal ci live Facebook sax bëgg nañ ñun nan lay gis ngay wax rek man biir yi di daw ndax nag benn rëyaay boo ko rëyee sa biir di daw baax na ci yow day tax nga wàññeeku te nag saa yoo génnee rek duus yaa ngi fees boo ko yëgee boo ko yëgut gone gi Sonko del wax ñoo la soxla penc mi del wax dangaa war a wax